ndewoy say mane ndewoy alaykati kam mangalaya li ma bëggoon sax yow li ma amoon li ma doon neex barki sëñ Tuubaa Mbàkke ñu def avant première man fu ma ñu yow barki sëñ Tuubaa ma nopp la barki sëñ Tuubaa ma nopp la barki sëñ Tuubaa Mbàkke ma te tey nag Sëriñ Bamba Mbàkke mënoo maa ñuus tan 2 fois lañ bëre ma daan waxoo dëgg c'est pas vrai waxoo dëgg kii bu may wax lañ bëre waxoo dëgg laa waxoo dëgg daan ma la démb jóg daanoo ma be dimbali ma nga ma daan sama baaraam damm nga ma daanoo jolof nag ziar naa la. waaw. ziar. maa ngi lay fay. ci loo nekk. sant yàlla rek. mais sa diggante ak Lirou Diane lan la Khadim. non jotewuñ dara dañ ma taalal micro fii man am naa droit wóolu sans poulet ne buñ daanee sans poulet ma lekk xaj am naa ci droit. mais lu wax Lirou Khadim. déedéet am naa ci droit mais depuis boobu ba léegi mi ngi may oo di ma saaga lu ne mi ngi ma koy wax xam nga mais affaire bi wóolu si ginnaaw yàlla mooy dogal ñun ay jullit lañ lépp luñ mën a def pour jaay suñu combat ak jaay suñu image yu mbër dañ koy def te kuy jàpp jaan doo faale jiit xam nga. mais daa mel ni yaa ngi dégage confiance trop. non dégagé ma confiance ci kattanu yàlla Reug dama koy ñaanal yàlla may ko wér may ko SaThiès xam nga ndax ay xale lañ mais xam naa ni bëre bu keeg mbaam la lu mu yàgg rek xam nañ fa dëgg gi féete loolu moom. diggante bi li ne mel am na fi de. mais waaw d'accord lim ne lépp am na fi xam nga mais damay ñëw ci combat damay ñëw ci Pape Abdou Fall ba pare tey moom lañ tuddee bés bi muy drapeau bi moom lañ ko tuddee mu ànd ak doomu ndeyam monsieur le ministre Matar Ba di xaritam di doomu ndeyam di homme de confiance am Matar Ba maire Médine ñëw jàppale si Pape Abdou Fall kon nga xam ni Pape Abdou Fall l'homme de valeur la l'homme de valeur mooy ngay promoteur say moromu nawlay promoteur seppiwaat la tuddee la drapeau kon Pape Abdou Fall nga ca ngalam waaw mais ci combat SaThiès bi nga ni loo jox waaw. ma ne ndax am diggante bi li ne mel amu fi ndax diggante bi changement mënut a am. non loolu ku nekk da ngay ñaan yàlla takk jabar Reug Reug takk na jabar takk na ko ci farata yàlla ak sunnas Muhammad ñu ngi koy ñaanal jàmm moog jabar ji yàlla lafal leen cat ndax coow lu bëri na ci ñoom trop yàlla ñu yàlla lafal cat xaaloo ci barke Serigne Touba yàlla ñu yàlla lafal cat. ndax diggante bi mënuñu leeral sa diggante ak Lirou Diane bu pare balaa Khadim balaa Reug Reug di bëre SaThiès. barke Serigne Touba Mbacke Gaston oo na ma Gaston bu ñëwee ci man CNG nangu ko barke Serigne Fallou Mbacke ñu def avant première maag moom balaa SaThiès ak Reug Reug di tëgg te kon ñaari ndam ñoo dugg caaro yi gis nga kii balaa combat bi dinaa ko noq. waay maa leen ko wax kii balaa combat bi dinaa ko noq gis ngeen ni ma offensé. waral loolu. non maanaam dafa wóolul ak mbërëm wóolul mbërëm mais man wax naa na wax na taxaw si nga ñu na taxaw wax li ma def mais di oote di saaga naan Reug Reug du dara ak loolu yëpp amul sens Reug Reug xale la mi ngi ci yoonam dañ koy ñaan yàlla lafal ko cat mais barki Serigne Touba Mbacké 2023 fii ci arena bi billahi doom dina neex ndeyam. waxaatal ma dégg Khadim bi nga waxoon ci Reug Reug SaThiès. dama ne le 2023 fii ci arena bi barki Serigne Touba Mbacké doom dina neex ndeyam. Reug Reug SaThiès. Reug Reug SaThiès prix dip lay doon bu xeexee ñu duma ko bu bëree ñu jàpp ko daan ci kattanu yàlla incha allah rek waaw.
nde oy alaykati kam mangala yaara